bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wa radiyallahu an alcheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi seen yóbbalu koor biñ leen baaxoo amalal dellu siwaat nañu di leen ko andil ci kartanul yàlla ak ndimbalam ngeen ci ànd ak seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye tey ñu nekk ci fukkeelu bind bi ak ñett. bind bi nga xam ne moom la mujjoon a jàng doon nañ ci leeral lu jëm ci wàllu kafaara, alamaan bi nga xam ne léeg-léeg ñu teg ko jullit bi bu fekkee ne am na ay jëf yu mu def ci weeru koor. leeraloon nañu alamaan boobu mooy lan, ñu waxoon ne ñett la te daanaka ñaari rek moo am solo léegi. benn nga goreel ab jaam te léegi amatut, wala boog nga woor ñaari weer yu tegaloo, wala boog nga leel juróom benn fukki miskin. waaye nag lan la nit ki def ci weeru koor ba daan yooyu tegu ci kawam, alkafaaraat. maa nga jàpp tomb bu njëkk bi mooy bu fekkee ne nit ki dafa woor nekk ci biir shahru ramadan, ci biir weeru koor, ba noppi dem jote, maanaam dem sëy, moo xam soxnaam la sëyal, moo xam dafa dem sëy ci njaalo, moo xam dafa sëy sax ci bàyyi maya, nga dafa dem ci bàyyi maya sëy ak ñoom. su boobaa kooko mbokk yi bis boobee mu defee loolu dana ko fay, ba noppi boole ci danañ ko àllamaan benn mu def ci ñaar yooyu ma wax, leel juróom benn fukki miskin, wala boog mu woor ñaari weer yu tegaloo. ñaari weer yooyu nag bis bu mu ci dog lam wooroon lépp day yàqu, da koy tàmbaliwaat. ñaareel bi ci li nga xam ne bu ko nit ki defee ci bëccëgu weeru koor ñu teg ko àllamaan bu des boobu mooy bu fekkee ne dafa génne maniyu te fekk moo ko tey. bu fekkee dafa génne maniyu te fekk moo ko tey, waaye tomb bee ma paase muy sëy gee bu fekkee dafa jotee fokk ki muy joteel nag day nekk, bu dee nit la jigéen ji day nekk mutiqa, maanaam day nekk jigéen joo xam ne toll na fu ñu mën a joteeg moom. waaye bu fekkoon dafa sàggan, bu fekkee xale su ndaw soo xam ne kenn xalaatul joteeg moom, mu nekk ku sàggan ba joteeg moom, su boobaa bu fekkee génnewul maniyu rek, su boobaa kooku koor ga sax du yàqu, kooku moom koor ga du yàqu. kon maa ngoon ci tomb ñaareel bi, lii waral kafaara mooy nit ki génne maniyu te fekk moo ko tey. maniyu booba nag moo xam dafa téye boppam di ci foo ba mu génn, moo xam lañ ko tere woon mooy woor ba noppi di fóon ak sa soxna wala di joññante wala di ko def ak jigéen ju mën a doon, loolu lañ ko tere woon te moom xam na ci boppam ne boo ko defee kat wóolut boppam, mu dem di ko def ba mën yu génn, su boobaa kafaara da koy war. ibnu abdusalaam nag day indi ay leeral foofu ci masabu imam malik. nee na dañuy xool bu fekkee waa ji naka jekk bu masaan di def yooyu mën yu dana génn, su boobaa la ko kafaara di war. waaye bu fekkee ne moom kat naka jekk daana def lu mel noonu te dawul génn, nga xam ne tey da koo bett, su boobaa fay rek moo koy war, waaye kafaara waru ci. waaye daal li gën a wér rek mooy képp ko def loo xam ne mën naa génne man ni yu te ba nga koy def yaa ko tey, boo ko defee ba mën yu génn rek kafaara da lay war. ñetteelu point bi ci ñi nga xam ne day waral ñu àllamaan nit ki bu ko defee ci bëccëgu weeru koor mooy yëkkati yéeneem mu woor ba mu neex ko, mu ne man daal yëkkati naa sama yéene, man daal wóoratuma, waaw léegi daal génn naa ci koor gi. loolu bu ku ko def rek dañuy teyaa ko tey, dañuy jàpp ne da ngaa doyadal weeru koor te sa koor dog na, te boole ci sariatul islaami da lay àllamaan mooy yëkkati yéene woor ba mu neex la rek nga ne man daal wóoratuma. bokkut ak nag nga yéene woon a lekk wala nga yéene naan, kooku fuqahaa yi dindi nañ ko ci. maanaam koo njóobeen bu weer ba mu yàgg mu ne man daal koor gi dafa metti, su ma demee kër ga daal dinaa lekk wala ma naan, waaye ba mu demee kër gi nag lekkut naanut, su boobaa loolu des ko koy jéggal. ndekam defu ko rek, loolu moom des ko koy jéggal, des ko wax kii ba yàqu na, wala mu ne su ma gisee lekk dinaa lekk wala yu mel noonu. loolu wax nañ ne dañ koy génne ci yëkkati yéene, desu ko jàppee yëkkati yéene. ndekam defu ko rek, loolu baax na. mi ngi mel ne kuy julli ba ci biir julli gi mu ne xaaral ma lekk, waaye yàlla dogal lekkut, xam nga bu lekkoon julli ga yàqu, waaye nag lekkut, loola du yàqu julli ga wax gam ko wax. wala mu bëggoon koo def te defu ko, loola du kii. waaye daal bu ne wóoratuma wala yëkkati naa sama yéene
war mu dem ba mu yàgg mu am lu mu yaakaaroon ginnaaw ba mu yaakaarutul loola mu ne ah ndekam demewul noonu kay kon wóoratuma ba mu yàgg mu bëgg a dellusiwaat ci koor ga kooko day yàqu. loolu mooy yëkkati yéene ku ko def ci bëccëgu weeru koor te yaa ko tey kon koor ga yàqu na ba noppi boole ci dañ lay kafaara dañ lay àllamaan. ñeenteelu tomb bi ci yi nga xam ne dana waral ñu àllamaan jullit bi bu ko defee mooy lekk wala naan wala lu nuroog loolu ci gimiñ bu fekkee nit ki dafa lekk te moo ko tey wala mu naan te moo ko tey wala mu def yu mel noonu dégg nga xool dara loo xam ne lu nooy la rek niñ ko jàngale woon lu nooy loo xam ne da ko jàllale ci gimiñam moo xam lu mu mën a doon lu ñuy lekk wala lu ñuy naan rek mu jàllale ko ba mu àgg ca boli ga te moo ko tey kon su boobaa dañ koy àllamaan benn bis bu nekk bis bu mu def loolu rek des koy àllamaan loolu. fuqahaa yi nag nee nañu bu fekkee da koo jaarale ci bakkan bi wala yu mel noonu kon su boobaa ba mu àgg ca boli ga day fay rek waaye loolu moom kafaar du ci war pour kafaar war ci fokk day jaar ci gimiñ gi. bokk na ci yi nga xam ne day yàq koor te bu yàqee koor ga ba noppi dañ lay àllamaan mooy nga xam ne dog dafa xaraam ba noppi nga def ko maanaam nga xam ne dog ci bëccëgu weeru koor dafa xaraam ba noppi nga def ko léegi boo ko defee ba noppi nag daana waa man kat xamoon naa ne dog moom daa xaraam waaye xawma woon ne nag ku ko def dañ lay kafaara loolu déedéet loolu du ci yàq dara du tee da nga darañ la àllamaan maanaam xamoon na ne dog ci bëccëgu weeru koor moom xaraam na ba noppi mu dog waaye aw layam nag mooy damaa xamutoon ne ku def nangam da ngay kafaara loolu sariya danaan ko déedéet yow ndekam xamoon nga ne dog dafa xaraam rek nga dog xamoon nga ne bëccëgu weeru koor tux ci dafa xaraam wala gens ci dafa xaraam wala jëfandikoo ci dorog wala yu mel noonu dégg nga wala lekk ci dafa xaraam nga wërbati ko def ko su boobaa xam nga xam ne dafa xaraam loola ak donte xamoo woon ne sax boo ko defee danañ la teg ay daan du tee rek kooku moom dañ lay kafaara loo moo xam xamoon nga kii bi wala xamoo ko moom daal yaa ko tey rek su boobaa moom dañ lay kafaara loo. naka noonu bokk na ci li nga xam ne bu ko nit ki defee ñu kafaaraloo ko muy àllamaan ko muy bu jëfandikoo dara lu ñuy yëy dara loo xam ne dañ koy yëy nga xam ne dañ koo tere woon ne ko bu ko def mu yëy ko ba noppi muucu ndox ma wan na ko te lépp moo ko tey su boobaa day mel ne rek ba tey day dellu ci lekk wala naan rek moo xam dafa soccu ba socc bi dajaloo ci gimiñ gi mu jekki-jekki wan na ko te yéene ci ak dog nga xam ne moom moo ko tey su boobaa moom day yàqu koor ga day yàqu waaye dañ koy àllamaan. bokk na ci li nga xam ne ku ko defit dañ lay àllamaan mooy koo xam ne dafa def li ñuy tuddee ta'wilul ba'id maanaam njortu loo xam ne yenuwut maanaa xam nga daa am lu ñuy tuddee ta'wilul ba'id ak ta'wilul xarib xam naa des na ci ñëw incha allahu képp ko def ta'wilul ba'id mooy def dara lu ñuy tere ba noppi daal di joxe aw lay woo xam ne yenuwut maanaa kooku su boobaa lay wa kenn du ko nangu danaa ñëw léegi ci yu mel noonu lan mooy ta'wilul ba'id ak ta'wilul xarib danaa ci ñëw jàngkat yi xam nañ ko. waaye daal ci gàttal ngir ma jàll rek dama lay wax ne la koo xam ne dafa def dara loo xam ne dañ koy tere ci weeru koor wëlbatiku nag daal di joxe aw lay ne man nanga ma tax ma def ko bu fekkee lam wax dafa yenuwul maanaa rek loolu kenn du ko jàpp dañuy jàpp ne rek moo ko tey su ko defee dañ koy àllamaan loo maanaam dañ koy àllamaan. waaye nag bu fekkee ne dafa def lu ñuy tuddee ta'wilul qarib maanaa dafa njortu dara te la mu njortu kat bañ ko xoolee nee nañ lii de yenu na maanaa la mu njortu kat lii de yenu na maanaa loolu it moom deesu ko àllamaan ñaar yooyu yëpp dina ci ñëw incha allahu. waaye ba tey fi may daaneele ci yi nga xam ne bu ko nit ki defee day yàqu kooram te dañ ko ci tegal àllamaan mooy koo xam ne dafa yéenee tukki suba tax mu ne kon nag suba du ma woor tax te sariya may na ko waaye mu xëy suba nag tukkiwut kooka tukkiwut ba noppi boole ci wóorut kooka su boobaa dañ koy kafaaraloo bu fekkee dane nag suba damay tukki ba noppi ba mu xëyee tukki na kooku moom ta'wilul xarib lañ koy jàppee waaye daal yéene na ci guddi gi ne du ma woor suba ndax suba damay tukki bu xëyee suba tukkiwul rek kooka su boobaa moom dañ koy àllamaan ndax xam nga koor amu fa ndax yéene dafa amut moo tax. kon ma tëjee ci lan mooy ta'wilul xarib maanaa nit ki léeg-léeg def na lu ñuy tere waaye kat dafa am fu mu sukkandiku fa mu sukkandikoo ba mu waxee aw layam ñu ne sariya ne lay wi jub na lii kon nañ ko jéggal na fay bis ba rek waaye duñ ko teg ay daan
loolu la ñu tuddee ta'wilul qarib. ta'wilul ba'id nag mooy mu def dara lu ñuy tere ci weeru koor ba mu ko defee ba noppi nag koor ko moom yàqu na bu mu ci doon rek fay dana am waaye ndax danañ ko àll maanaam déet la ñuy xool waaye bañ ko laajee aw layam mu wax loo xam dafa dëng ci misaal ñàkk a wax lu jubut muy ta'wilul ba'id mooy nit ki kat dafa woor ñu jekk-jekk rek gis ko muy lekk ñu ne ko yow loo xewle lu tax ngay lekk mu ne man kat waaye bi ma wooree ci bëccëg boori 10 heures man njóobeen bi dama doon jëw sama mbokku njaayeen mbale dama ko doon jëw ma gis ci alxuraan nag yàlla wax ne ku jëw nit mel na nga ne ku ko lekk léegi ma jàpp ne comme jëw naa ko lekk naa ko kon lekk naa ko ma jàpp ne comme lekk naa rek ba yow ma far continuer lekk su jeexee ma fay bis bi sa dee danaa ko xam nga ne li nga wax waxi caaxaan la da nga boole fay bis bi ba noppi boole ci kafaara loolu benn rek la ci wala boog njóobeen bi ñu gis ko muy lekk ñu ne ko yow lu tax ngay lekk mu ne man kat waaye bis bii naka jekk heure bu masaan ñëw dégg nga dama ciy xam bu metti damay kiris bis bi heure bu masaan ñëw dama ciy kiris wala siburu bu méttee métti dana ma attaqué dal ma ba man xam naa ko ci sama bopp looloo tax ñu ne ko waaye yow siburu go mu ne damaa xam ne dinaa ko def moo tax dañ naan ko yow daal bis bi da nga ko fay bon da nga kafaara ak donte sax def na ko loolu nag foo xay werante nañ nee nañu bu fekkee ne nag lam waxoon dañoo dem ba digg bëccëg heure ba ñëw mu def ko lu kooku day fay rek waaye du ko kafaara waaye ñenn ñene déedéet comme daal daa waroon a xaar ba siburu ba ñëw rek mu doog a def waaye di jiitu siburu ba wala di jiitu njortoom nag loolu dee su ko nangu fokk dañ koy kafaaraloo kon ci gàttal rek loolu mooy ta'wilul ba'id maanaam njort loo xam ne dafa yënuwut maanaa wala boog weeru Saabaan ñu am ci ñaar fukki fan ak juróom-ñenn moom mu séentu weer bi gis ko ba mu leer ko nañ mu xam ne lee weer la ba mu demee ca attekat ba ne gis naa weer wa attekat ba gëmu ko xool na ko muy ab njóobeen bu ñàkk solo dégg nga wala muy koo xam ne du wax dëgg wala yu mel njóobeen attekat bi ne ko ñun de gëmuñu la ndax yow moom bu ñu xoolee sa jaar-jaar duñ la wóolu léegi loolu tax mu dem na moom bañ a woor xam nga kooku daa war a woor ndax fa man shahida minkumu shahra falyasum moom leer na ko ne weer wi feeñ na nit ñi wóorut ñoom da leen a wóorut moom leer na ko su boobaa kooku bu wóorut bis boobu war na koo fay war na ko kafaara kon yooyu yëpp mooy njort loo xam ne yéenuwut maanaa bu fekkee nag ta'wilul xarib mooy waa ji lim wax sariya da koo dogal nga ne li nga njortu de yenu na maanaa moo tax jéggal nañ la mooy koo xam ne dañoo séentu weer wi démb gisuñu ko ñu xëy suba ba 10 heures weer wi feeñ moom mu yëg na ne weer wi feeñ na waaye moom wóorut xam nga loolu ñëpp dañoo war a jàpp ak donte bis bi dañ koy fayit kenn wërta a lekk ndax xam gi ñu xam ne ci weeru koor la moom nag ñu gis ko muy lekk ñu ne ko yow lu tax ñëpp woor mu da weer wi kat bi ñuy yëg ne feeñ na boobu fekk na man ma ndékki ba noppi ma xam ne comme dañuy fay bis bi rek baal ma lekk ak naan kooku dañaa ko déedéet li nga njortu demewul noonu léegi la nga jotoon a lekk jéggal lañ la ko ndax li nga wax nag xaw naa yenu maanaa léegi kon na nga xam ne da ngaa war a jàpp su ko def mu continuer jàpp waaye loolu deesu ko àllamaan bu continuer lekk ba bis bi jeexit ginnaaw ba ñu doog a yëg loolu dañ naan la loolu de yenu na maanaa ndax xëy na ñàkk xam la loolu mooy ta'wilul xarib wala boog waajoo xam ne dafa jóge woon ci ab tukki waaye bi muy ñibbi si këram nag fekk na xëdd paaseegut mu xëy suba bañ a woor ñu ne ko lu tax mu ne damaa jóge cib tukki te déggoon naa ku jóge cib tukki sañ naa bañ a woor kooku dañ koy xamal rek ne ko déedéet ku jóge cib tukki bu fekkee da ngaa ñibbisi te fekk xëdd paase kooku moo sañ a bañ a woor la des ca bis ba waaye boo ñibbisee moom laataa fajar da ngaa war a daal di yéene daal di fas yéene woor suba ne ko rek jéggal nañ la te xamal ko kooku moom deesu ko àllamaan waaye bis ba moom fokk dana ko fay wala boo koo xam ne dafa tukki distance boo xam ne mëtt a wàññi moom mu dem bañ a woor koo xam ne dafa jógee Touba dem Njaaréem nga xam ne ay 40 nangam kilomètres la daal di bañ a woor ñu ne ko yow lu tax kii mu ne damaa dégg kat ñu ne kuy tukki ci weeru koor bu la neexee bañ a woor kooka dafa juum su ko defee kooka des koy jéggale ñaan ko kon kuy tukki kat daa am sart yuy tax nga bañ a woor te yow sart yooyu mëtaloo ko comme nag ñàkk a xam la jéggal nañ ko yu mel noonu mooy njortu loo xam ne njortu lu rafet lu jub lañ koy jàppee kon képp ko def yu mel nii bu dee daa wax ba noppi la mu wax jubut sariya du ko nangu waaye bu waxee ba noppi la mu wax jub sariya dana ko nangu bu fekkee nag sariya nangu na ko la muy tekki rek mooy dana fay waaye dee su ko teg àllamaan bu fekkee lam wax nag dafa yanoo di maanaa dafa nekk waxi njóobeen ni ki jigéen joo xam ne rek daa xëy suba di lekk ñu ne ko lu tax mu ne parce que xam naa ne tey damay gis régal waaye xam nga gisagu ko sariya danaa ko déedéet dangaa waroon a toog ba gis régal nga doog a tàmbalee lekk waaye bul jiitu lekk ndax wóoru la ba xam kooko dañoo wax ne ak donte bis ba gis na ca régal it
du tee dana fay moo ki ma njëkkoon wax rek ñooyam kon loolu lañ leen indiloon ci wàllu kafaara ba bind bi ci tege incha allahu ñu doog a mottali li ci des incha allah xam naa danañu ñëw ci kon ki woor lan lañ ko may lan moo dagan ci moom nga xam ne mën na koo def te du ko wàññi dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné